Serigne Babacar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaleykum salaam di leen fay di wax bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika annabiyil ummi wala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli di leen fay di ñëwaat ak yéen si jotaay xam-xam comme ni ñu koy faral di am ak yéen. macha allah Serigne Babacar tey suñu waxtaan dañuy dem ci wàllum sarax ndax bëri na say mbir ak say wax yooyu wax say biir wax ngay wax waxu sarax mu mel ni sarax dafa am important trop ci doomu aadama moo tax ñu ne woon tey bu ñu ñëwee nañu waxtaan tey mbirum sarax lan la sarax lan mooy njëriñu sarax dëggantaan ak sarax fan la mën a yóbbu nit ak sarax lan la mën a fànkal nit. waaw sarax moom benn dina yokk wërsëg doomu aadama dina ko génne ci xat-xat dinay bëgg a toppatoo dara mu jafe mu ñànd ba sonn fekk sarax moo ko téye sarax dina guddal fan dina wéral nit ki même nit ki dina am feebar wax dina ko dal fekk na bu saraxee fekk ñàkk sarax rek moo ko dal léegi yaramam foofu mu génne ci asaka bu defee nga dégg mu naan faju naa ba sonn wala gisuñu dara ak yooyu fekk kooku sarax rek moo ko téye sarax nit ki dafa am ñu mu àndal ñoo xamante ne ñu ngi ànd ak moom du leen gis ndax ñoom invisible lañ te ñoom ci sarax yooyu ci li ñu maanaam jëlee seen dund nit ki heure bu dee saraxe ni muy dundalee miskin yi noonu lay dundalee itam alam bi nga xamante ne ñoom la àndal ndax nit ki yàlla bind ko moom kase nii bu nekk moom kase nii di dem bind na ko ak ay malaayka bind ko ak ay jinne yoo xam ne kii jinne jullit la kii jinne yéefar léegi te jinne yi ñoom sarax la ñu dundee jinne yi ñoom ñun jinne ci ànd ak ñun tey soo saraxee sarax boobu lay dundee léegi ànd ci biir loolu tam am na ay rawxaan yoo xam ne nit ki ànd na ak ñoom xam nga maanaam nit ki àdduna bu yaatu la am lëm la léegi ci biiram même xaalu xaywaan naa yaa ngi ci su ne nit ki am na jikko boo xam ne jikko xaj la mu ngi ci moom jikko gaynde jikko rab yépp bu mu ci dundal ci jikko yooyu maanaam jikko boobu mooy feeñ ndax nit daan ko xas na ko yow yaa ngi mel ni mbaam ndax dafa def jikko mbaam wala yaa ngi mel ni xaj ndax dafa def jikko xaj xam nga ndax da nga gis nit ñoo xam ne daan àgg ci suufee buñ jëfee nga xam ne kii jikko mal la jëf bu ko defee sarax dafa mu am importance mooy li ma la wax nii ndax nit ki dafa am ñeent yoo xam ne ay tabia maanaam ñeenti tabia ñu bindee doomu aadama yi benn turaab yu wa ilaa mu nekk naar yu wa ilaa mu nekk xawaa yu wa ilaa mu nekk maa yu muy ndox muy suuf safara ndox ngelaw yooyu lañ bindee doomu aadama ñii li domine seen tabia suuf la bu defee tey boo leen doon xoolal seen mbir araf seen ay araf rek boo ko jëloon tey nga dem ci tableau bi nga xamante ne fa la ñuy xoolee mooy tableau oruf yi ci saa si rek da ngay mën a xam kii fu mu bokk wala tey nga jël turam ak tur yaayam léegi di ci wàññi 12 di ci wàññi 12 léegi bu fekkee yaa ngi ci wàññi 12 lim bu mu la jox ci 1 ba 4 am na tableau bu mu tolloon ndax 1 mooy 3 bi xawaa yu 2 kii 1 mooy 3 bi naar yu 2 ak noonu bu ko defee léegi su fekkee xam nga fu mu bokk rek di nga daal di xam kii lan ak lan mooy mbiram lii mooy saraxam lu weex mooy couleuram wala lu xonq wala lu kii di nga xam tam maanaam yan jikko sax la melowoo. dëgg la sëñ Babacar léegi dama dégg nga ne sarax day guddal fan tey ñu bëri dañoo ragal dee tey nan nga mën a xamee ne tey par exemple tey nan la nit mën a xamee sarax bi nga xamante ni mooy guddal fanam wala da ngay saraxee noonu tànn changé. waaw sarax am na sarax yoo xam ne mooy sarax mooy dëppoo mbiru nit ki. bu ko defee nit ki bu xamee saraxam saxoo ko dina gudd fan. dina wér dina am wërsëg. est-ce que loolu dafay laaj nga dem gëstu ji wala yaa koy gëstu sa bopp wala sëriñ moo la koy wax. benn nit ki tey mën na am basira comme tey sëriñ moom dina xam ne lii mooy mbiram ki nekk sëriñ. ndax boobaa dañ koy yënkawal. dëgg la. bu dee itam koo xam ne nii
am na borom rab yoo xam ne dañu ne woon seen sarax dëgg la ñu xam ne lii mu seen sarax ñu di ko def dëgg la waaye am na ñoo xam ne il faut ñu dem ci ko xam ne yàlla baaxee na ko bu ko defee moom mu xoolal la dëgg la ba xam lan mooy sa tabiya ndax sa saraxu lu weex la lu jëm ci wàllu ndox wala ndax saraxu fruit la wala ndax saraxu maanaam borom ñeenti tànk la mooy saraxu daaba wala ndax sa saraxu kii la gàncax comme masalan comme ay dugub gerte ak yooyu bëri na daal bu nit ki maanaam nekkee koo xam ne xam na rek moom bu xoolee dina xam ne kii lii moo dëpp ak mbiram dama déggoon ci benn waay mu naan am na sëriñ soo xamante ne boo jëflante ak ñoom dañ naan génneel nangam ba seen mbir yëpp tàkk te duñ la jox benn garab est-ce que loolu lu wér la waaw lu wér la ndax man fi ne bëri na ñoo xam ne bañ ma woowee di ma ñaanloo bi ma joxee seen tur ak seen tur ak seen at du lu ma bind jox leen ko du loo xam ne moom laa leen wér lool dama leen di gën def leen nangam rek seen affaire dina baax ñu def loolu suñu borom jaaree fa loolu seen affaire baaxee ci macha allah du jeex ñoo xamante ne nii dañu am jafe-jafe bëgg soxna mu dëgër topp ci soxna si ba sonn fekk ne boobu am na sarax bu ndaw boo xam ne bu génn loolu rek loolu yomb ko wala ñu déposé fenn liggéey déposé ba sonn kenn woowu leen foofu ñu dëggal leen sarax boobu ñu daal leen di woo foofu wala ñu feebar faju ba sonn wéruñu fekk ne sarax am na sarax boobu ñu ko defoon rek maanaam seen yaram dootul génn asaka daal di wér. macha allah sëñ Ba est-ce que am na sarax benn sarax boo xamante ni sarax global la tudd boo xamante ni boo ko defee rek day fànq lépp lu nekk sa yaram est-ce que loolu am na wala am. waaw loolu moom maanaam képp ko xam ne sarax nga te yàlla tax nga jublu ci suñu borom fajala sa aajo suñu borom du la neenal. macha allah du la neenal. loolu moom mën naa ko wax ne képp koo xam ne nii sarax nga jublu sa borom fajala sa aajo nga gëm ko suñu borom mën na faa jaar fajala sa aajo waaw waaye su fekkee nag ci mbiru lasaraar la ñuy wax boo duggee ci lasaraar moom daa am ay bunt waaw dafa am ay bunt parce que nit ki juróom-ñeenti bunt la boo xoolee boo demee ci ilmul xuruuf wala ilmul adat nit ki aadama 45 la 45 mooy jàpp 9 fois 5 ba defee foofu maanaam képp ku ñu bëgg a taal mën nañ jaari foofu taal la ñëpp dégg la macha allah waaw suñu Babacar yaakaar naa ne waxtu bi dem na ñu ngi saan léegi yaakaar naa ne dégg ngeen bu baax suñu Babacar li mu wax ci sarax kon ngeen xam ne sarax am na solo lool doomu aadama war naa xam ay saraxam di ko génne saa su ne suñu Babacar kon ñu bàyyi la nga tàggatu rek ñu joxe di daje bu beneen incha allah. waaleykum salaam di leen tàggu ba beneen yoon di leen jox dig daje di wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatu